auzu billahi min shaytaani rajim wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi liqaa'illah wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim ya aimati cheikh uxdir lana bi hadal mahdari wa taatafi bi nasrati tatirina bi safari mbokk yi si yàlla gannaaw bu ñu sant yàlla ju si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla yërmande wàcc si Mawlana Cheikh Tidiane yërmande gu ñaan ko yàlla baawoon ba si Mawlana Cheikh Islam Ala Ibrahima Niass ñu ngi ñaanal Mawlana Mayram Fall yàlla yokkul leeram taaj ñu si barkeem Seydi Mawlaaya Ba Muxtaar ke yàlla guddal fanam may ko wér waaye ñu ngi ñaanal suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Ba Cheikh Sokho yàlla may ko wér garantu ko guddal fanam bàyyi ñu ko ba si kalam dimbale ko dimbale mboolem lu mu njaboote si barke Cheikh Tidiane mbokki Shamsu TV ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ndokkeel di leen jaajëfalaat bu baax si topp gi nga xam ne bii niñ koy topp ci émission bu mag bii nga xam ne moo lañ tuddee darsu bi nga xam ne dañ ciy jàngale ruul adab ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen tatagal yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla te di sàkku si yéen ñaan ngeen ñaanal yàlla bu baax macha allah. comme niñ ko defee woon si dars bu njëkk ci premier numéro bi tàmbalee ci bidaaya ca bopp ba muy ruul adab ca commencement ba tey mooy si ñaareelu darsu si li nga xamante ne bii nii mooy ruul adab nga xam ne téere Mawlana Cheikh al Islam Ala Ibrahima Niass la moo ko bind muy téere bu am solo téere boo xam ne bii nii léppam ngëneel la léppam yiw la si bind bu njëkk ñi ngi jàngoon yaqulu ibrahima najlul xaaja abdul ilahi badrina alwahaaji min baadi bi ismillah suma alhamdulillah si tawli azim al majdi najaatun minni ila ixwani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa maadil fadli wa ridwani usisa bi sunnati wal furqaan walaazimu laazim si tariqa bisa yenaalu ribo bi taqiq foofu lañ yemoon moo nekkoon si bind bu njëkk mu nekkoon dars bu am solo macha allah tey ñi dikk si ñaari numéro bi ci li nga xamante ne bii nii mooy di déparé ca mukammilan surutu al muqarrara mukaabidan aadabu al muxtabara muazzaman li ahli jamian la chiyama xaasa kul mutiyaan Baay Ñas mu ne gannaaw bi mu sante yàlla ji si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam présenté wu xamale moom mooy kan digal nañu ci ak nasiya boo xam ne bii nasiya nañu ko moo ñu jàpp li nga xam ne bii mooy tariqa tijaani lu tax ñu war koo jàpp mu xamal ne ñu tariqa la boo xam ne tariqa la boo xam ne dafa sell si ngëneel ab ngërmande waaye ñu ngi ko fondement si sunna ak alxuraan tey nag mu dikk di ñu wax ne mukammilan surutu al muxarrara xam nga démb waxoon na la fa lasta fi aqsi tariqa turba ila isa kunta dawaman tashla nekkul yow si jàpp bi nga jàpp tariqa bi si ngay bénéfice lu dul dangaa nekk di yëwénal te sax si yëwénal googu nga yëwénal di si sax mooy tax nga jëriñoo li nga xam ne bii nii mooy tariqa bi mooy tax nga jot ma xàmm yi mooy tax nga bokk ci gaañ tey nag mu ne mukammilan nga aji matal surutu ay sàttam al muxarrara ya di saxal na ngay matal sàttay sa tariqa bi yi nga xam ne moo sax surut yi nga respecté ko Cheikh Tidiane nee na tariqa bi boo ko jàppee doo ko bàyyi kon boo ko jàppee bu ko baax respecté loolu soo ko jàppee doo ko booleeg beneen tariqa ndax te jomb na nga boole koog beneen boo kon ne ba sa kalam sa téere ba bàyyi mu ne waaye sa jamaa bil oxra aksir bi xaayali fil oxra jomb na boole koog beneen perte la koo xam ne sax dafa wax ne day jéem a jàpp tariqa bi pour boole koog beneen loolu mënul ne lu jomb la mustahil la kon sartu yooyu na nga ko respecté boo ko jàppee doo ko boole beneen tariqa naka noonu doo siyaare beneen waliw bu dul waliw tijaan siyaare boo xam ne bi siyaare istimdaad la loolu ay sart la si tariqa bi sartu yooyu na nga ko matal maanaam na nga ko na nga ci def sa kéemtalaay kàttan maanaam mukammilan nga aji matal suróotu ay sartam al muqarrar yéen saxal
mu kaabidan nga aji jànkuwanteeg aadaabu teggini al muxtabara yéen xalam ngay jànkuwanteeg tegginu tariqa bi nga xam ne moom lañ xalam teggini nga jànkuwanteeg ñoom jànkuwante bu rafet mooy lan lépp loo xam ne teggin la si tariqa bi rek nga def ko si kéemtu lay kattan mooy lan booy laasim nga toog bu yaru booy wasifa nga toog bu yaru toog boo xam ne bii nii maanaam toog bu yaru la yooyu bokk na si li nga xam ne ay teggin la nga jànkuwante ko bu ko tayalee laazim di dox ñenn ñi neneen dara néewu si waaye li gën a rafet mooy nga toog widd teewlu widd sa widd laazim ci anam bu jàpp di si anam bu rafet looloo gën ndaxte lu tax ñenn ñi sax ne laazim di dox maanaam mbir di dox ñoom ñu tere ko parce que dañoo sukkandiku si ay alxuraan bi yàlla wax allazina yaskuruna la qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi yàlla am na ñu koy tudd toog am na ñu koy tudd taxaw am na ñu ko tudd sax tëddee ndeyjoor mooy soonu ala junubihim mooy tëddee seen wàll yi waaye nag amul ci aaya bi fi ñu wax ne ñu ngi tudd yàlla di dox moo tax ñenn ñi daal di ko tere waaye nag ñenn ñi moom nee nañ du wird de laazim di dox yàqul sa wird de laazim te dëggal loolu itam yàqu ko waaye nag boo toogoon mooy lu gën a rafet moo gën moo tax bu la neexee mën nga tudd yàlla nga taxaw bu la neexee mën nga tudd yàlla nga toog bu la neexee mën nga tudd yàlla sax soonu waaye tudd yàlla di dox moom bokkut ci teggin moo tax ne mu kamilal ngi aji matal surootu ay sàttam almuqarrar yi ñu saxal mu kaabidan ngay aji jànkuwante aadaabu teggini al muxtabara yéen xalam na nga jànkuwante teggini tariqa bi bàyyi ma ne mu asiman na nga màggal li ax lii ñeel ñooñ tariqa bi jëmiyaan mbooloo seen ñooñ tariqa bi yëpp na nga leen màggal képp koo xam ne bii ñi rek taaliba Cheikh Tijaan rek na nga ko màggal ci tariqa bi la bokk rek na nga ko màggal ndax sa mbokk la na bàyyi wax ndax Cheikh Tijaan waxoon ne mulaaxazaatul ahbaabi xayra min askaari wal awraadi bu fekkee jëflante bi ngay jëflante soppi ci tariqa bi moo gën tudd yàlla moo gën askaari moo gën awraadi kon nga màggal tariqa bi dëgg dafay nekk mbir mu màgg ndax nga màggal ñun tariqa bi dafay nekk mbir mu màgg ndax lan mooy yow bu fekkee ne yow bi yaa ngi wird bi rafetal ko te yow ñi nekk ci tariqa bi joxoo leen ci respecté woo leen màggaloo leen kon boobaa amul njëriñ te Cheikh Tijaan nee na la jëflante bi ngay jëflante sopp yi jëflante bu rafet moo gën askar bi moo gën awraad yi kon nga màggal ñun tariqa bi dafay nekk yiw ndax mu ne muaziman ngi aji màggal li ali ñee ñun tariqa bi jamiyaan boole seen bàyyi mu ne laa chema rawatina alxaasatu xaas yi ku nekkal mutti andi leen topp ñi nga xam ne bii ñooy xaas yi tariqa bi mu ne ñooñu nag leen topp bu dee si màggal na leen topp ñooñu ñan mooy muqaddam yi sa muqaddam topp ko ndax man lam yàkkut taabia lam yàkkut mat bon ku topput kenn du ko topp boo toppiwu rek duñu topp waaye boo toppee rafetal rek alla ñu topp la waaye da sax te sax fekk ba nga koy def sax defewoo nga woon sax ngir ñu topp la yow waaye da nga ko doon def ngir yàlla rek te yàlla tax ak jaamu si yàlla ak mbootu Seexu Tijaan mu ngi si moom nañ ko topp waaye yow nekkul sax ba ngay topp dangaa defoon ngir ñu topp la waaw waaye nag buy fay gi ñëw moom bul xam ne muy toll moo tax mu ne laa siyama rawatina alxaasatu xaas yi ku nekkal mutaan di leen topp ñi nga xam ne ñooy xaas ci tariqa bi topp leen ndax alfadlu lil mutaqaddim ngëneel mi ñi si ñi nga xam ne bii ñoo jiitu te ñooñu ñooy muqaddam yi rek kon ñooñu nekkal di leen topp bàyyi mu ne isa sharaxta nem soobu nga fi idikaari wird si sikkar bi la wirda bu fekkee soobu nga si sikkar wird bi fa laazim na nga taxoo ala addaba teggiini xadaral addi sa kem ak dayo bu fekkee soobu nga ci li nga xam ne bii nii mooy sikkar wird bi na nga taxoo teggiin fa laazim na nga taxoo ala addaba teggiin xadaral addi sa kem ak dayo ndax teggiin mooy lépp mooy bunt ba nga xam ne bii nii képp koo fëgg ñu ubbil la mboolem bunt yi waaw waaye bu fekkee ne yow dangay góorgóorlu rey sa bopp te fëggoo buntab teggin duñu wax ne doo am de waaye mën ngaa am waaye la ngay am mën naa bañ a ñoŋ mën na nekk loo xam ne lu yàqu lay doon ndax teggin mooy fondement boo xam ne boo ko fondement yee lépp lu ñëw dana baax dana ñoŋ waaye bu fekkee ne mbir mi lu mu màgg fondement yooyu ko teggin bis mën naa ñëw mu màbb moo tax isa sarata dem suubu nga fi dikkaari wirdi si sikkar bi la wirda fa laazim na nga taxoo ala addaba teggini xadara addi si kem ak dayo mooy li ma wax sànq rek boo suuboo ci sikkar wirdi bi na nga taxoo teggini wirdi bi
teggin la yi ñu wax yëpp na la teggin la si tarixa bi na nga ko sax na nga ko taxoo ndax loolu mooy mbir mi nga xam ne bii nii si lay ñoŋee mooy mbir mi nga xam si lay ñoŋ ndax rawatina wirda tijaan nga xam ne boo koy wirda yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nekkaale yow. dañoo nettali benn xikaaya si benn góor ñeneen dañ ko jox wirda tijaan mu toog di ko wirda ñu koy toog di ko wirda def istighfar ba pare def salaatul fatiha def laa ilaaha illallaah fekk am na ku toog ne la di ko xool fekk kooku toog noonu yàlla may na ko moom mi ngi gis maanaam nit ki moom waa ji bi mu toogee di wirda moom keneen ki toog den ak moom mu ngi koy xool waaye mi ngi ko gis mi ngi toogaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sikar gi mi sikar askar tariqa bi mi istighfar salaat fatiha laa ilaaha illallaah bi mu wirda ba pare waa ji bàyyi ko fu mu toog ñëw nag xom loo doon wirda loo doon jàng waaye li mu doon jàng am na solo trop bi nga commencé ba bi ngay tëjee maa ngi gis yonent bi mu ngi toogaale yow kon boo wirdu Seexu Tijaan bi yaa ngi nekkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo ko xamee soo ko xamul soo ko yëgee soo ko yëgut moo tax na ñeen laan na nga tax ko teggee nii na nga tax ko teggee nii moo tax ne yaa sawata nam soobu nga fi di kaari wirdi sikka bi wirda fa laazim na nga tax ko add ba teggin xadara addi sa kem ak dayoo mu ne taxadd bu na nga tegginu fi saayari ci lu feeñ o baatini ak ci lu nëbb na nga am yar ci lu feeñ ak ci lu nëbb ndax yar boobu noonu moo lay yóbbu si maqaam yi kaw yi loolu mooy ragal yàlla rek ndax boo amee yar ci lu feeñ ci lu nëbb loolu moo lay ommat yóbbu li si taqwallah te nag képp ko ragal yàlla mooy taqilaa yàlla maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasibu képp koo xam ne ragal na yàlla dana ko def dama la ko defal génne ko waaye yàlla dana ko wërsëgal foo xamante bii nii wërsëg bi di bàyyi ko fu nekk di ñëw du xam sax fan lay bàyyi ko loolu lu koy maye mooy ragal yàlla waaye ragal yàlla ko lu ci ommat nit yóbbu ko ci bunt bi teggin la bunt bi yar la ndax bu fekkee da nga am yar si lu feeñ si lu nëbbu loolu moo lay ommatal nga dem ba nekk koo xam ne bii ni ko ragal yàlla ngay doon te Cheikh Diane waxoon na ne na ngeen ragal yàlla bañ ko laay ragal yàlla mooy lan dafa wax imtisaal awaamiri wàcc naa bu naw yi fi saayiri wa baatini min ay su yarda laa min ay su tarda mooy lan mooy mu ne nga jokk mbir yi ndigali yàlla yi bàyyi teer yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nga defee ko ni ko yàlla gërëmee bañ koo defee ni nga gërëmee yow te lu taxawaa boobu noonu lu si yóbbu bu fekkee da ngaa tegginu ci lu feeñ ci lu nëbbu si sàmmante yar yi loolu dana la omat bu yóbbu li si ragal yàlla bu lu yóbbee si ragal yàlla su boobaa nag da ngay àgg si dara jooju ñoom nga xam ne bii nii moom lañ wax ne moom la ñuy wax dëgg taqwallah mu ne yàlla wax na yàlla itaqula aqu tuqaati wala tumutunna illaa wa antum muslimuna loolu lu koy maye mooy am yar rek moo yóbbu nit ki si buntu boobu moo daa mante addu bi na nga tegginu fi zaahiri ci lu feeñ wa baatini ak ci lu nëbbu bii ci teggin googu yu raqi lay yéegee yu raqi daf na yéegee almaru asi cam almaru asi waay li mawaatini ñel maqaamee kaw yi li mawaatini ñel barabi kaw yi yar bi ngay am su lu feeñ ci lu nëbbu yar googu moo lay yéegee si daraje kaw yi daraje kaw yi nee naa ne bi si jiitu wala boobu bi si gën a màgg mooy ragal yàlla te yar moo la mën a yóbbu si maqaama boobu noonu boo àggee si buntu si foofu noonu nag su boobaa lépp ay omatu topp sa kaw maqaama yeeg imdaadaat yeeg lépp day nekk ñeel la parce que da ngaa àgg ci buntu bi nga xam ne koo àgg da ngay ne def correspondant ak jëm yàlla ci direct ndax tu boobaa yow yaa yàlla da ngeen di mel ni xaw seen awaat ndax lu tax yàlla moo ne ittaqullaa wa yu'allimukum boo yee ma ragalee ma xamal leen te yàlla xam-xamam bi nu muy rotee si jaam bi mooy mu dem ba def ak moom correspondant direct te loolu lu si mën a yóbbu mooy ragal yàlla kon bu fekkee da nga am yar ci lu feeñ ci lu nëbbu yar googu moo lay yéegee si maqaami kaw bi damaa war a li bi si gën a rëy mooy ragal yàlla boo àggee si ragal yàlla rek boo àgg nga si dayo kamal te loolu lu si yóbbu nit mooy am yar am teggin moo tax te addu bi na nga tegginu fii saayari si lu feeñ wa baatini ak si lu nëbbu bii ci teggin googu yorqii def na ko yéegi almaru asiwaay li ma waatiini ñeel maqaami kaw yi li ma waatiini ñeel barabi kaw yi waaw ñeel maqaami kaw yi kon lii may nit ki am cër mooy yar ndax bàyyi waxoon ne sa kalam ne fa la adabal adu yaa saalik fa innu baabun li kulli saalik na nga am yar na nga tegginu ndax teggin googu noonu ci la bunt yi di ubbeekoo moom képp kuy soobu bu fekkee amul yar loolu muy saako mën naa yàqu waaye bu fekkee am na yar lépp lu mu saako rek dana ko jot
kon yar lu am solo la gaa yi nag waxoon nañ ne yar duñ ko jaay du ñuy jaay du ñuy jënd waaye mbir la moo xam ne bi képp ku ko yàlla may rek may na la lu kawe waaye nag rafetal dina tax nit am ko kon yàlla may ñu ko si barke Cheikh Tidiane moo tax mu ne te addu bi na nga tegginu fi saari ci li feeñ wa baati ak ci lu nëbbu bii ci tegginu googu yu raq yi def na fi yéegee almaro asicam li ma waati ñel maqaami kaw yi bàyyi daal dikk ne di wax ne mu kammileen ngi aji matal surutu ay saatam almuxara yadiñ saxal mu kaabi den ngi aji jànk wanteeg aadaabu teggini almuxtabar yadiñ xalam mu aziman ngi aji màggal li ahli ñeeñoon tariqa bi jamian mbooloo seen la chema rawatina alxaasatu xaasi ku nekkal mu teen di leen topp ida sarata dem soobu nga fi dikkaare wirdi sikkar bi la wirda fa laadim na nga taqoo al adba teggini xadra addi sa kem ak dayo te addubu na nga tegginu fi saari ci lu feeñ wa baatini ak ci lu nëbbu bii ci teggin googu yu raq yi def na yéegi almaru asicam li ma waa tiini ñeel barami kaw yi ak xadira miqdaar asim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala